94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen maître El Hadj Diouf borom photographe bi waaw El Hadj Diouf de am na xaritu photographe gars yi def toll de boo duggee ci réseaux sociaux yi mooy challenge bi El Hadj Diouf photographe voilà photographe bi nag neen dafa ànd ak Ousmane Sonko te nee na El Hadj Diouf ànd ak Ousmane Sonko ku ànd ak Ousmane Sonko du ko photo voilà te photographe moo yoroon programme photo bi foofu voilà li may njëkk a wax rek mooy màggal gii borom màggal gi ko woote xam naa ne bu dellu siwaatoon ci jamono moom dañu nag kenn ku nekk di toog sa këram di ko fa defee parce que wax dëgg yàlla dafa am ñoo xam ne moom mbumbaay mi lañ topp yaa ngi dégg ak Snap bi ak TikTok bi ak maanaam lu ñu wane maanaam lu ñu war a lekk sax dañ koy wane voilà damaa xam ni boo nekkee borom image nekk koo xam borom tur nga lu toll ni màggalu Tuuba moom war nga am sa fulla ak sa fayda ñëw ci màggal gi la lay yëkkati nga def ko demaat sa yoon maanaam nga dem siyaare ji boo mënee jàng sa xasida nga jàng ko waxoon nañ ko danañ ko waxaat boo mënee jàng sa alxuraan nga jàng boo mënee def say sikkuru laa nga def ko am ci sa fulla ak sa fayda te xam ne borom màggal gi caaxaan loo wut voilà waaye da ngay gis ni maanaam bari na léegi ñoo xam dañuy màggal si daanaka mën naa ne ñaari saaru xasida sax duñ ko fi jàng alxuraan nu mu waxaale wu ma ko dañuy ñëw rek yor seeni téléphone topp mbumbaay mi topp kër yi nga xam wala star yi nekk lañ wax star yi ndax Tuubaa moom ku nekkee ñëw voilà bu ñu ñëwee ñooñu moom seen yoon ci ak noddo bu ñu dégg du ñu jéem a def dara du ñu jàpp sellal jéem a maanaam daal seen yoon ñoom daal nan yor seen téléphone di Snap di def lu nekk fu nañu dugg fa kër gu ñu xam ne ay star nga fa ñu dem fa di ànd ak ñoom di photo woog ñoom daal daray màggal gi xamuñu ko ci voilà lu topp folklore bi topp lu voilà yooyu moo leen sonal moo tax nag jamono yi ñu toll nii bu borom màggal gi dellu siwaate dana ne kenn ku nekk di ko defee këram parce que lii moom wax dëgg yàlla kenn xamul lu mu doon te da ngay xool ñi nga xam ne nii ay boromi image lan waroon a joxe bon exemple ñooy ñëw di wane loo xam ne yow dafay maanaam dafay suufee ba maanaam yow si sa jëm bopp sax ñooñu dootu leen bëgg a gis voilà parce que tamit wax dëgg yàlla nañ waxal yàlla dafa am ñoo xam ne nii fa sëriñ bi nekkoon foofu lañ nekk am na ñoo xam ne nii ñoom seeni gan xam nañ leen di dalale voilà boo ñëwee da nga jàng alxuraan da nga jàng xasit bu julli jotee da nga julli ji voilà ay photo fii jëm fa kenn xamul loolu am fa moo tax nag dañuy daw kër yooyu noonu buñ fa ñëwee bu ëllëgee duñ fi ñëwaat dañuy daw ñoom daal fa affaire ba gën a xumbee fa affaire ba gën a neexe voilà sunu dal bi waaw yàpp wa voilà raisin yi voilà banana bi da ngay maanaam yooyu taxul nit di màggal si loolu moom fépp la am voilà mais màggal gi dañ ni sellal boo ñëwee nga nekk sa fulla ak sa fayda te boo ñëwee boo siyaaree ba noppi nga ñaan li nga soxla ndax borom màggal gat àttan na ko bu ko defee boo delluwaatee nag nga def ay changement yoo xam ne dafay nekk ci yow wala delluwaat mel ni maanaam wax dëgg yàlla xam nga mosoo màggal si wala dara amul jeexantal amul dara loolu dafa nekk loo xam ne lu doy waar la voilà kon loolu moom nekk na li nga xam ne ni dañ ko ci doon def waaye maître El Hadj Diouf daal xam naa ne moom Touba moom wax voilà ñu ñëw ci xale yi nga xam ne mbuur lañ nekkoon di wane ay bin takk ay bin di ko wane te ay góor lan te ay xale yu ndaw lañ ku tiitul tiit jot na ndax xale yi moom fi mu toll nii fit win am ba dem takk yu mel nii ni dajj ci réseaux sociaux yi wala vidéo bi ni dajj vidéo nu duñ ko wane dañoo wane photo bi nii rek mais vidéo baa ngi ci réseaux sociaux yi maanaam daal mu ngi ci réseaux sociaux yi voilà kon yaakaar naa ne xale yu toll nii bu ñu demee ba mën a takk ay bin ci góor ñu naan wala xool sama bin beeg ñu leen laaj ñu naan lii bin nangam te lii ñu xame woon ko ak jigéen wala ñoom góor ñi ñu ko def kan tiit jot na voilà léegi nag waxoon naa ko sama vidéo dinaa ko waxaat fi ñuy coowee ñoom foofu la ñuy profité di def la ñuy def parce que lobby yi ñi meegun ba léegi mais fi ñu toll nii ñi ngi gën a am fit parce que ñi ngi ciy dugal ñi nga xam ne nii dañ leen di topp parce que ay xale lañ te ñoom seen ascendant lañ yor te dañoo bari xaalis te ku nangoo dugg ci seen lobby yooyu noonu dañ lay nangoo financé léegi nag fan lañ làqatu mënoo koo xam mais xam naa ne daal bay bu ñu jëlaat suñu matukaay bu baax a baax coow lii nañ ko teg ci suuf te xam ne dañoo war a jël ay ascendant teg ko ñoom luñ teg ñu teggi ko loolu mooy dëgg mais comme ñu ngi toll fii ñun di coow lijjantiwul li nga xam ne mooy xew
bis day ñëw ñu bëgg a lijjanti loolu mu ticc ndax foofu lañ jëm, ndax xale yu ndaw yu xong coy demagul fenn di ñimee wane seen bopp ci écran yi di wane ni maanaam lii lañ, ndax lii xamee woon na su ko góor voilà te ay xale yu ndaw a ko def. kon daal nañu bàyyi coow li te jéem a coow ci yi nga xam ne ni dafa tiitlu dafa raglu, ndax lu doy waar la buñ ko sàgganee ba affaire bi law ba mu toll fenn fi suñ borom noo def yat wi dina ñëw, te yat wi bu ñëwee du amul xàjj amul seen. loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, ndax lii kat kenn xamu ko. voilà nañ ci jël ay matukaay li tax ñu am fit di ko def nag ana ñan ñoo nekk ci seen ginnaaw.